bi ay fan weesoo Yeesu dellusi dëkku Kaparnawum mu siiw ne mu nga ca kër gi. noonu nit ñu bari dajaloo fa ba kenn amatul foo taxaw du ci bunt bi sax. te Yeesu di leen yégal kàddu gi. noonu am ñu ko indil ku yaram wépp làggi. ñeenti nit jàppoo ko waaye mënuñu koo jege ndax mbooloo mi. kon ñu daldi teggi kaw kër gi di bëtt fa tiim barab ba Yeesu nekk. daldi yor basaŋ ga làggi ba tëdd. bi Yeesu gisee seen ngëm mu ne làggi ba, sama waay baal nañu la say bàkkaar. fekk ay xutbakat toog fa ñu di werante ci seen xel naan, kii kan la ba sañe wax lii? mi ngi sosal yàlla. ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul yàlla dong? waaye Yeesu yéeg ci xelam li ñuy werante ci seen biir ne leen, lu tax ngeen di werante nii ci seen xel? lan moo gën a yomb, ma wax ku làggi ki baal nañu la say bàkkaar, walla ma wax ko jógal jël sa basaŋ tey dox? waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu bale bàkkaar yi. ci kaw loolu mu ne làggi ba, maa ngi la koy sant, jógal jël sa basaŋ te nga ñibbi. te saasa mu jël basaŋam te génn fa kanam ñépp. noonu ñépp waaru di màggal yàlla naan, lu mel ni lii mësuñu koo gis. Yes.